juróom-ñaari xasida yi nga xam ne moom lañu waajale bés bi te benn bi sëriñ bi tënk ko a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim muy muslu ci seytaane ay benn bis toog nañu ak sëriñ bi sëriñ Saliou mu ne na seytaane day ñu bari dañ ko dul bàyyi ci xel te bari na luy yàqu loo xam ne moo ko yàq moo tax ku mat di muslu la di ko bàyyi xel daa deen sa baytub ni sëriñ bi ñaan na ni wa bi shaqaawati di seytaana li xayri ma malaktuhu awtaana waaye mel ni bàyyi na xel loolu di muslu ci seytaane mi ngi ko tàmbalee ci ahazanil baaqi min ash-shaytaani inda mamariya wa bil awtaani mu ni suñu borom musal na ma ci seytaane ci samay jaarukaay ak samay dëkkuwaay kon loolu rek li ma ci jëkk soññee mooy xam loolu yi xam seytaane li mu mën a yàq ak ni mu bari doole ndax dañoo wax ne seytaane li ko gën a ñor ci nit ki mooy bañ a tegu ci ligne bi ko suñu borom teg bu la yàlla woo nga jóg ni da ngay wujj la koy jëkk a ñor mooy day tëy sa bopp dëgër fas yéene doo dem boo demee mënoo ñàkk dem boo xëccoo ak doole mu dem ba mënoo ñàkk dem da lay ba max nga weesu fa nga waroon taxaw bu ko fee boo ëppalee mbaa nga manqué rek baax na pour moom waaye nag ni cocc ci yoon wi ci ligne bi lay bañ ndax ci lay njëriñ li nekk kon loolu lu mat di xam la kon xasida yii mu tënki a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim di ci musul seytaan murit bi war na ko fonk di ko jàng ngir loolu yi xasida gi mu tënki bismillaahi rahmaani rahiim mooy gu ñaareel gi mu tàmbalee ko ci bi'tu muraadi bi muraadillaahi mooy li ma doon wax rek ni xasida yi loo ci settantal rek tawxiid lay indi ndax sama nammeel dama koo jaay ci nammeelu yàlla mooy lépp lu ma bëgg rek yàlla bëgg dara rek la ma bëggoon dama koy bàyyi dem jafe la ba yàlla yi bëgg kon bi'tu muraadi bi muraadillaahi wa bi masarrati rasuulillaahi li ma waxoon ni xasida gu ne day amee maanaam laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah waaye jëmi bayit wi moom bayit wi képp moo amee maanaam laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah ndax da caa wax ne léegi sama nammee jaayee naa ko nameeku yàlla jaayee ko it mbégtam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajatik baayantu xayral xalqi fil buhuuri wa xaadali fiiha muharrafa loolu kon indi na maanaam muhammad rasulullah mooy jaayante na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi mu may ma it cani xóorul ayn teg ca ni subhaana man yooliju fi nahaar mooy li ma waxoon ni xasida gu ne maanaam laa ilaaha illallaah muhammad rasulullah lay amee waaye lii bayit wi bu amee maanaam muhammad laa ilaaha illallaah bayit wa ci topp jëkki amee maanaam muhammad rasulullah boo ko toppee daanaka xasida gi ba mu jeex maanaam yooyu la ci sëriñ bi jàngale xasida ak ñetteel gi nag lu am solo la moom itam ndax ñu ngi ko tënkee haza jazaa'ul ihsaani lil xuddaan lii payuk rafetal la payuk rafetal ci ñi nga xamante ne dañ doon liggéey ñu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi yujaazi man ahsanu bil xayr maa ngi sant yàlla bi nga xam ni képp ku def lu rafet dana la fay daa ci teg wa salaatu ala tihaami wa aalihi wa sahbil xudaami li ma waxoon ba feeñaat na fi rek mooy ba ci ñaari bay yu jëkk yi amee na maanaam laa ilaaha illallah ak muhammadun rasulullah loolu yi mbirum sëñ ba mu jeex loolu waaye lii nag liggéeyal sëriñ bi dafa bari njëriñ lool moom moo xam la ci nekk ci njëriñ ndax am na foo xam ni daf ko lëm ni xafistu ma siina anit dafaatiri yàlla may na ma loo xam ni ëppanti naag ñu koy bind ci ay téere daal cee teg ni waaye nag fala takun xan xidmati bi faatiri waaye nag bu may liggéeyal bu ci sonn bul sonn rek mooy war na la ne daal mbir ngi ci biir daal fii nag ñaan gii nga xam dafa leer mu ñaan ko rek te ku ne xam ne sëriñ bi digganteem ak borom àggoon na foo xam ne da daan wax ni rus na koo ñaan lu mu ko mayul ba noppi kon ñaan gii mu ci ñaan ñi koy liggéeyal kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa war nga ko bàyyi xel di ko fàttaliku ngir nga gën a sawat li nga doon def dafa wax ne waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraam mooy yal na nga faj aajo yi ñi sax ci di ma liggéeyal te may leen lépp lu ñuy sàkku ñaanal na leen ci leen war suqhumul imaan wal islaam na ngeen may waaye sëriñ bi li ko gën a ñor nag jamono bu ne damay wax ne li ko gën a ñor mooy nit ki am njëriñu àdduna ak alaaxira moo tax ñu bari ñuy ñaanlu dañuy wax nag ma ñaanal ay milliards ñaanal ma ay millions waaye sëñ bi
lii mu ñaanal murid bi mooy li gën ci moom warzuqhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wal istislaama mu ne ñi may liggéeyal yàlla na nga leen may liimaan may leen lislaam may leen ak fathu may leen lihsaan may leen ak wammatu ci li yàlla bëgg wa jaasihim anni bil xufraan mooy yàlla na ma leen fayal ak jéggal leen may leen ay karaama ay teraanga may leen ay ngërëm yóbbu leen ci ak njub jamono bu nekk dañu bàyyi xel li mu nuy ñaanal moo gën ci noonu te lii la ñu ñaanal lii lay ñaanal ku ko liggéeyal ndax di ci la lépp nekk nañ leen xëcc yóbbu leen ci ak njub ak yiw te musal leen ci bépp alkande ak bépp lor may leen ñoom ñëpp xol bu baax lii muy ñaan nañ koy bàyyi xel bu baax xol bu baax képp ku may liggéey yàlla na ko may xol bu set wecc te dimbali leen ci mbiri diine ak adduna waaye ba muy wax adduna sax diine la jëkke dimbali leen ci mbiri diine doo caat ak adduna wa kun mu'inahum ala umuri ad-diini wa dunya madad duhuri mu mel ni kon nitu sëriñ bi jamono bu ne nay jiital diine nay jiital mbirum yàlla nay jiital ak njub nay jiital liimaan nay jiital lislaam nay jiital lihsaan jiital ko ci bu ci teg adduna doo ko ci teg waaye na jiital lépp yàlla doo ci teg adduna wala tuwaaxizhum bima xad ajramu fi sirri wal jahri fa anta akramu li ñuy tooñ nag li ma lay ñaan mooy bu leen ko jàppe mukk ndax yow de ku tedd nga ko xam ne ëppante nga ak di leen topp li ñuy tooñ waftah alayhim fil ulumi fatha na nga leen may ak fathu ci xam-xam yëpp yuzilu anhum danasan wa xubha maa ngi ci waxtaan ak sëriñ Saliou benn bis ni ko sëriñ bi day li muy faral di wax ne suñu borom may na ma moom loo na ma alxuraan malakanil quraan ak malakanil kitaab ma ni ko dafa mel ne suñu borom dafay def kiimaan ba murid yi dégg gi ñu am ci alxuraan néew na ku ko ci am noonu laa ko waxee moom sëñ Saliou mu ni ma waxuma la ab murid waaye képp ku jamonoonteeg moom leeru xel ki nga am ci darajaam la suñu borom defalee ndax li mu wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri ci sama daraja ci la yàlla leeral la xolub képp ku jamonoonte ak man loolu biñ ko nattee analyse ko mboolem xam-xam yu technologie avancée yi ginnaaw bu sëñ feeñee ci sëñ bi ci feeñu sëñ bi la feeñ waaw waaye kon bari na ko ci jariñ ñu te xamoon ci moom moo lay jariñ man bii yu niiru kalkalal muasir mooy ci man mii la suñu borom di leerale xolub képp ku jamono teg kon léegi sëriñ bi loolu la ñaanal mboolem kuy jàng xës léegi ku koy liggéeyal wa hab lahum saadatan taduumu yaa barru yaa mujjeebu yaa karim na nga leen may ak taxe gu sax dàkk tey soppi seeni xol jëme ko ci ak topp yàlla ànd ak xam-xam ak jëfe ko ci daraja yonent bi sama ñaan gi rek doy na ci fonk liggéeyal Sëñ Tuubaa mu nekk ci xasida ak ñeenteel boobu nga xamante ne moom lañu waajal ngir bés bi ñaari xasida yi ci des nag yu mujj nag mooy zaadul musaafir wa xuutul xaadir léegi yóbbalu kuy tukki di dundub ku teew mu mel ni kon ak ñaan la koo xamante ni baax na ci ab tukkikat bu ne rek sax war ngaa xam ñaari xasida yi mooy zaadul musaafir wa xuutul xaadir fonk ko ngir suñu borom delloo la ci jàmm nga fekk fa jàmm ci sa njaboot ndax ñaan googu wala ci ñaan da caa ñaan suñu borom ni ko wal takfina kaabatal munqalabi wa suua mandarin yura fil maksabi aw yaxtadi fil ahli aw fil waladi yaa samadul fardul lasi la ni ko nag nu may nu dellu te nga fegal nu nag njàqareel dellu ba ci ñëw ci aéroport ñu refuleel sax loolu lépp kaabatul mun xam lay tekki yàlla nag ñu ci musal mu ne musal nu it ci lépp li ñuy fàggu ñu ngi si lu naqari suñuy fàggu te ñu ngi si lu naqari mbaa dara luy gaar ci njaboot ga mbaa muy gaar ci samay doom loolu lépp ñaan naa la nga musal ma ji kon léegi lii tukkat bi ne war nga koo gànnaayoo lii daal mooy li nga xamante ne bëggoon nañu koo tënk ci xasida gu juróom-ñaareel gi mu tënki ko kun ji mu ne kuunu li rabbi naasi aabidina li wajhihil karimi xaasidina mooy na ngeen di jaamu suñu borom ngir jëmmam te jublu ci jëmmam képp jaamu yàlla ngir jublu ci jëm yàlla fa mu nekkoon rek fa la woo ay muritam ndax sëriñ bi daan jaamu yàlla ngir jëm yàlla waaye jaamu ko woon ngir ay xeymam téef jaamu ko ngir ay ragal jaamu ko ngir dara dafa wax ni wa lastu daa daf'in wala sajal bi jaamu gi may jaamu yàlla xëccu ma ci jëñu ma ci lii jalabta wa dafa'ta anni maxtarta lii wal haksa yaadal man yow yaay seet lu la neex nga xëccal ma ko yaay seet loo ma bëggalul nga jañal ma ko waaye man xëccu ma jëñu
kon foofu it fi la woo nit ñi muy na ngeen di jaamu yàlla ngir jëmam nafaul ibadati ma al ixlaasi yajuru lil amaana bil xalaasi mu ne njëriñul jaamu yàlla ak sellal ko moo ma xëccal kóolute ànd ak mucc sowe kon lii fa mu nekkoon rek fa la woo mbindéef yi te mooy jaamu yàlla te sellal ko te yàlla képp tax jërë ngeen jëf yàlla na yàlla may ak dégg may nu ak topp may nu ak jëriñu ñaan suñu borom mu nangul nu jëpp jëf ji ñu fi jëf te làqal na ko fi yàq yëgul te fekkee loolu koy ati at mu ñëw mu gën koo nangu ci daaw mu dugal ko ci biir xultu wa ay ministre moo si jëm waxoon muy sama tay junne na gàcceel sama démb waaye ñu itam at mu ñëw rek na gàcceel at ma weesoon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngay man di